auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defar àddina ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifahou di wax Darou Salam Chifahou dana seet wala seet wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe ji ko nga dem defe ji ko. tey dañu ñëw ci Bayre Ndiaye ba tey lii nag moom lu gaaw la ci Bayre Ndiaye da ngay bind aaya bi ma nga nekk ci suratul jumaa ca dernier ba ma jeexal aaya bi bismillaahi rahmaani rahiim wa isaara aw tijaaratan aw lahwan an qaddu ilayha wa tarakuuka qaa'iman qul maa inda llaahi xayru min al-lahwi wa min at-tijaarati wallaahu xayru raasiqiina. noonu nga koy bindee ba pare nga tëj ko salaatu ala nabi fii am na keef gu fi war a def wa tarakuuka fii keef la fi nekk foofu dafa keef la fi nekk wa tarakuuka qaa'iman qul maa inda llaahi xayru min al-lahwi wa min at-tijaarati wallaahu xayru raasiqiina. boo dégg aaya bi da nga xam ne aaya Bayre Ndiaye la Bayre la kii ba gars yi ne ca commerce ga di bañ a julli ji ba waxtu julli àjjuma jot ñu bañ a dem la ko yàlla wàcce woon ne leen yéen boo nekkee di jaay ak jënd te jaay ak jënd moom bànneex dong la buñ noddeetee jumaa ji déggu leen bàyyi leen ko fa te dem julli ci jumaa ji bu ngeen pare nag ngeen delluwaat ndax yàlla nag moo mën a wërsëgalate te moom yàlla mooy wërsëgal tamit moo yore wërsëgu nit ñi wala ma ne xul maa inda llaahi la na ci yàlla moo ëpp doole ci commerce di nekk ci commerce te yàlla mooy mooy yor wërsëg bi gën ci yéen. kon Bayre Ndiaye la bu yéeme ni nga koy defee nag da nga koy bind juróom-ñaari yoon 7 fois nga koy bind aaya bi wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan inqaddu ilayhaa wa tarakuuka qaa'iman qul maa inda llaahi xayru min al-lahwi wa min at-tijaarati wallaahu xayru raasiqiina. nga tëj ko salaatu ala nabi juróom-ñaari nga koy bind nag 7 fois boo ko bindee 7 fois nga wut butéelu weer ngay wut nag butéelu weer nga def ko ci def ci ndox tëj nga demaat wutaat dongo ginaar gu weex waxuma la ginaaru élevage nag waxuma la ginaar yeneen ginaaru yii nga wut ci dungu bu weex bu rëy boo xam ne danga ko mën a téye boo ko dugalee ci saafara si moom ngay génn di ko wis ci njaay mi ci kàttu suñu borom tabaaraka wa taala njaay moo ko wis day dem. dongo ganaar boo ko bindee nii juróom-ñaari aaya juróom-ñaari nga ko bind aaya bi nga wut butéelu weer na ngay wut waxuñu la kawus butéelu weer ngay wut nga def ko ci biir ngay wut bi dongo ganaar gu weex waxuñu la ginaaru élevage nag nga def ko ci biir saa boo xëy ubbi sa place nga jël dongo di ko dugal ci butéel bi di wis ci njaay mi ci carton suñu borom tabaaraka wa taala njaay moom day dem. wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.